asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme légume de la semaine. Légume de la semaine nag tey ñu daal ci professeur Ousmane Ndiaye comme ni ñu koy defee chaque semaine tey ñuy waxtaanee pomme de terre professeur ginnaaw ba nga nuyoo ñu lay ziaraale nag ginnaaw ba nga nuyoo ñu lay bàyyi nga développé ci pomme de terre pour ñu xam maanaam yan njariñ la am ci wàllum ku koy consommé yan njariñ la ko mën a indil ci wér-gu-yaram ci li nga xamante ni mooy dundu doomu aadama bi. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ñu ngi leen nuyu di la ziara di leen baalu àq yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi si sama xalaat TV. donc di nuyu sunu mbokku internet yi yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seet ba ci démb Pape. dama ko woon ni maa ngi leen di suivre bu baax da doon bind xalaat TV. da doon recherche par yem ci sama xalaat TV. D'accord. danaa Europe la nekk sax nee na waaye xam nga vidéo yi rek nee na mu yomb na kaw. seetaan rek te xam nga loolu dafa neex. dëgg la dafa neex macha allah moo tax yàlla na yàlla defar lépp mu jëm kanam daal. bu ko defee ñu waxtaan ci pomme de terre bi. non scientifique bi di Solanum tuberosum. njóobeen yi bëgg nañ ko lool moom surtout bu ànd ak salade ak yu demee noonu. waaw parce que moom macha allah. garab bu bari njëriñ la. mais toujours xam naa kenn rek laa koy moytuloo pour le moment mooy ñi nga xam ne dañuy amee hémorroïde wala constipation ak yu demee noonu. mais sinon le reste yëpp daanaka mën nañ ko mën a utiliser. donc muy garab yoo xam ne dafa bëri ay njëriñ parce que am na ay ferñeent yu bëri. am na ay glucides. am na ay protéines am na ay vitamine C ay vitamine B9. am na ndox boo xoolee am na ndox 80% yëpp ndox la donc 16% yi ay glucides la. 2% yi amidon la aussi. waaw moo tax mu xaw a am tuuti pat. pour ñu koy éviter loolu tamit ñu am constipation. su fekkee mën na nekk. donc bu ko defee anti diabétique la. donc ñi nga xamante ni ñu ngi ci diabète wala yu demee noonu. mooy baax na ci ñoom anti goutte la. ñu amee goutte defe naa waxtaanoon nañ ko fii. waxtaanoon nañ ko fii. donc anti ulcère la. ulcère mooy estomac. ñu gën a xamee. cicatrisant la aussi pour blessure ak yu demee noonu. waaw boo ko defee daggee ay rondelle. ci fi nga xamante ne su forme de rondelle nag nga dagg mu roo quoi. waaw nga jël fi nga xamante ni fii la góob bi nekk wala picc wala blessure wala yu demee noonu. di ko ca frotté. donc tamit day dem ba da koy ji. léegi bu fekkente ne ni jus bi tamit mën nga ko def jus. waaw moom am na ndox. nga def ko jus boo ko defee jus boobu diabétique bi mën nañ ko utiliser. baax na ci diabète waaw. baax na ci diabète. macha allah kenn woo nag naan man ndax dañ koy suukar rek yu demee noonu gars yi. ku ko bëgg suukar nga def ci lem xanaa. waaw kay nga def ci lem wala nga naan ko noonu rek. est-ce que mais gars yi lu ne lañ lay woo Pape dina ko laaj. dëgg ñi la. nga xam dañoo amee jaare. aussi baax na si ñoom. waaw di ko jus bi quoi laaj ko wax di ko jël. ñi nga xam dañoo amee ulcère d'estomac aussi. mën nañ ko def jus bi di ko naan par verre. bu fekkee ni li ñu waxee woon sax ñi nga xamante ni dañoo amee blessure. bu ko daggee par rondelle mën nañ ci def 3 fois rek ci jour bi. waaw dañ ko ciy taf quoi. waaw di ko ci taf wala ñu ko frotté noonu. d'accord. bu fekkente ni ñi nga xam ne dañu amee migraine. defoon nañ ci vidéo wala maux de tête. bopp yi métti tamit. ñu amee jus bi di ko faral di naan. mën na dem ba. dindi ko d'accord. découverte yu bëri nag wane na ni amidon bi mu am noonu. permettre na mën na réduire les risques de cancer. donc ñi amee cancer. waaw buñ koy utiliser mën naa am dina permettre les cellules cancéreuses. développer. ah danañ stoppé quoi. danañ stoppé. ba du ñu màgg daal du ñu. waaw. xam nga Pape faj moo toll foo xam ne. daa am yenn maladies yoo xam ne même boo leen fayoo sax mën leen a calmer. waaw baax na. day baax. parce que bu cellule cancéreuse yi développé wul rek. moom day baax. te cellule cancéreuse rek en général bu développé tasee ci yaram. bu développé day dem ba tas ci yaram. foofu nag moom la ñu wax la métastase. waaw te métastase nag moom bu fa egg rek moom neexutu la faj. waaw dafa am fu muy egg day jafee faj. waaw. bañ a wax ni kenn mënu koo faj waaye day jafee faj. bu defee tamit pomme de terre boobu day contribuer sur les maladies cardiovasculaires. les maladies cardiovasculaires yaa dañ ko wax mooy les maladies yoo xam ne ci cœur bi la. xol bi ak yu demee noonu. donc bu amee pomme de terre boobu di ko jël di ko def jus di ko naan. baax na ci moom. bu fekkee surtout diabète bi ñu waxoon diabète de type 2. wala de type yëpp baax na mais surtout de type 2. bu
fekkee douleur gastrique la. nga xamante ne dañuy amee douleur de gastrique. waaw ñu am pomme de terre boobu soit bu koy lekk cru. mu bañ a ñor. waaw wala ñu def ko comme ni ñu ko waxee moom jus boobu dina ci baax. bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde la. nga xam ne hémorroïde day génn. su ñu amee pat bi. la ñu jël xob bi. xobu garab gi def ko pat. def ko kii quoi. comme ni nga ko mën a waxee tuuti ko. comme ni ñuy def roof rek. waaw kay waaw roof. daf ko ci. bu fekkee hémorroïde la moom mën na ko saafara. d'accord. kon donc boobaa soit nga am pat bi wala kii bi. wala doom bi noonu. xam nga baax na tamit ci loolu moom duñ ko wax sax jigéen ñi. muy xale yi nga xamante ne dañuy xaw a xiiba. waaw boo gisee daal dañ ko puré. waaw baxal ko. ñu ko boole ko ak naajo exemple. jaxase leen ñoom ñaar léegi cellule de vitamine la day dimbali xale bi nga xam ne dafa xiiba. donc bi nga xam ne ñi nga xam ne dañu amee bronchite. ñuy sëqat. ñu amee ñaari pomme de terre wala ñetti pomme de terre. ñaar baax na ñett wala ñeenti pomme de terre. waaw jël ko baxal ko. ci 1,50 litre. maanaam 1,5 litre. su ko baxalee ba pare ndox boobu bu fexee di ko naan. donc dina dem ba dindi sëqat boobu wala problème mu bronchite yooyu. muy baxal pomme de terre bi naan ndox bi ñu doon baxalee pomme de terre. su boobaa pomme de terre bi da nga ko xolli da nga koy raxas noonu rek. da nga koy raxas ba mu set. ba mu set bàyyi ci xole bi. waaw baxal ñetti pomme de terre baax na ñeent baax. waaw mooy dose bi ci 1,50 litre 1 litre ak genn wàll. waaw nga baxal ko jël ko di ko naan. d'accord boobu dina baax ci ñi nga xam dañuy amee kii. ñi nga xam ne dañuy amee sëqat. waaw baax na ci ñi nga xam ne dañuy amee bronchite. baax na ci ñi nga xam ne dañuy amee crise de goutte. bi nga waxee bu amee crise. soo jëlee loolu tamit di ko naan mën na dem ba yàlla saafara ko. mais boo ko defee 1,50 litre boobu da ngay fexe ba 1,50 litre boobu nga naan ko ci journée bi yëpp. waaw d'accord donc loolu lay demee quoi. su fekkee gastrique la. waaw moom it bu amee 1,50 litre boobu. fexe ndox boobu tamit nga di ko naan. maanaam ci ñetti pomme de terre wala ñeenti pomme de terre. waaw nga jël ko baxal ko ndox boobu parce que dina ko naan. ki amee gastrique aussi mën na dem ba saafara. léegi jar na bala ngay kon jar na foofu pomme de terre boo leen baxal nga bàyyi pomme de terre ba ñor wala mën nga baxal rek ba mu bax rek nga utiliser ndox bi. non day baax lu baax rek. waaw ba mu bax rek soxlul ngay bàyyi doom yi ba ñor xom parce que damay calculer boo bàyyi ba ñor ndox mi mën na ñeer ba des tuuti. day dee sax. waaw d'accord c'est-à-dire même bu gis nga. boo li ñuy wax rek xam nga. togg ak faju bokkul. dëgg la. su ndox mi ñoree rek. su ñoree ba ñor rek. putain la nga doon cherché dee na. day dem waaw dem na. loolu foog ñu koy bàyyi xel. c'est-à-dire barki démb am na ko jiir bu ma woon mais ma dafa seetaat sama vidéo bi ma doon wax ci Kinkeliba. waaw rek leen dafa yuuxu. ñu ndekete moom ngi naan 1 an Kinkeliba jëriñu ko dara. waaw fekk dañ ne ko woon dafa amul report baax na ci xaw ma lan hépatite la ma ko wax. waaw bëri na ci morom. mais nee na dafa naan 1 an te gisul benn résultat. gisul benn teñ na ko baax na ci. te gisul muy benn résultat. gisul benn résultat. mais ni mu ko doon jëlee la. nee na bi mu yemee ci sama vidéo rek du koy yuuxu de man bu doon def dara baax man ko lool c'est-à-dire man ko lool nga naan ndox. waaw loolu nga naan ndox de tànne la de. booloo c'est-à-dire il faut nga xam ni. dëgg la de. faj ak ndékki bi bokkul. léegi professeur bëggoon naa xam nag léegi pomme de terre bi pomme de terre bu ñorul bi xam nga sànq yaa ngi ne dañ mën nañ ko def jus te pomme de terre bëri na ndox bu ko def ci machine yi duñ ci am ndox bu am solo. léegi ndox boobu ndox bi sax xam naa ci beneen am naa ci beneen deuxième question mais léegi ndox boobu ngay dindi directement ci pomme de terre bi ndax moog yéey pomme de terre bu ñorul bi ñoo yem wala am na différence. waaw waaw foofu xam nga ba presque ñoo yem rek parce que boo ko yéeyee. ndox mi nga doon kii. mooy ñëwaat rek. mais c'est que fële boo ko defee jus. da nga dul am kii bi lu mu tuddati ñam bi rek. ñam bi du ñëw maanaam mais ndox bi nga soxla woon ñëw na. waaw waaw feneen da nga ko yéeyaale ndox beeg yooyu kii bi. ñëwaale amidon beeg yooyu. mais presque même vertu bi la parce que moo tax ñun la. soit da ngay koy def jus. donc boo ko defee jus rek en général ndox bi nga soxla woon. di koy yéey muy ñu mun ci rek c'est la même chose. day ñëwaat. d'accord c'est la même chose tamit comme ndox bi ñu waxoon moom ngay baxal. fële. waaw waaw waxee woon sax. waaw boo ko baxalee ndox bi ngay soxlawaat. mooy principe actif bi nekkoon ci pomme de terre bi ñooy yàgguwaat ci ndox. ah d'accord kon baax na loolu laa la bëggoon poser comme question. yaa ngi bëggoon poser waat question bi ma laaj ndax. daanaka dañu koy toog moom ñor wala déet. waaw waaw. waaw mais tamit foofu jarul ñoral. jarul ñoral parce que bu ndox mi tàngee ba tàng rek. waaw bu commencé bax rek mën nga fay. mën nga fay. principe actif bi mën a ñëw. parce que principe actif bi bu ëppee rek. day dee su baxal bi ëppee rek day dee. te su dee ndox rek dafay amaatoo
waaw nga soxla waaw loolu am na solo loolu am na solo parce que yow liy faj ci pompiteer moom nga soxla nga soxla moo tax bu baxee rek nga fay bàyyi mu sedd am nga loolu doo ko toog boobu pompiteer bi ñor loolu day dee voilà xam naa pour siise yi nag loolu boo toogee ba mu bax ba nga fay ba nga xeent ndox mi xam ndox moom mooy garab gi nga war a naan pompiteer yi xam nga day xaay moom ñoraguñu ñoom léegi ut beneen ndox nag continuer baxal pour am pompiteer bi ñor pour siise yi tamit voilà waaw mu eggali ko waaw wala nga baxalaat ko voilà voilà parce que siise yi xam nga sànni pompiteer du leen arrangé yooyu ko noonu dem xaay tamit day compliqué frite waaw waroon nañ ci yow te surtout ko wax c'est vrai waaw frite waaw damay gis am ni médecin ñu ne day joxe poids xaw ma affaire obésité da ciy joué koy lekk moo tax sànq ma ne mën nañu bàyyi nit ki ñuy constipé ñu koy bañ a jël noonu. kon pompiteer bu ñu saaf daal neex na mais amul njariñ. amul njëriñ parce que vitamines yi DRA yëpp mais neex na nag moom. waaw bëgg naa ko trop wax dëgg waaw frite waaw frite ak mayonnaise. waaw mais nag bëriwul njëriñ en matière de santé. waaw d'accord foofu la ñuy waxee quoi. d'accord loolu leer na kon boo amee professeur loo xam ne mën nga ko mayal ci pompiteer. waaw man da nga ko brosser fii moo tax. li ma si bëggoon laaj mooy. maanaam ni nga koy nalee noonu am ndox brut bi pur pour naan ko ndax ndox boobu boo koy nal pour mu gaaw a extraire mun nga ci jaxasawaat beneen ndox mais xam nga ci baxal bi wax nga principe actif yi nga baxal ko juste pour mu ñëw fii moo tax loolu dafa ma satisfaire moo tax question bi daanaka yaakaar naa am naa ci satisfaction kon xam naa boo fekkee am na loo ci bëgg a sant laaj ñu waaw li may expliquer rek mooy li ma doon expliquer ci kii climat bi toujours bu fekkee ci médecine lañ nekk rek bu ñuy togg garab bi ko baxal ba mu ñor c'est-à-dire loolu moom médecine muy garab yëpp la baxal ba mu yàmp rek wala nga def décoction bi ñu la wax wala nga def macération bi wala nga def infusion bi c'est-à-dire que pour mën a garder say principes actifs parce que yow loolu nga ci soxla mais liñ ci soxla nag bu fekkee nekk dafa amul njëriñ donc bu ko defee nag amatul benn sens léegi loolu rek lañ ci indiwoon loo xamante ni même bépp plante ak bépp garab bu mënti doon su nee la baxal ko rek baxal bi tamit dundoo parce que bu ëppee rey nga la ci faj day dem day dee dootu am dara ndox rek dafay ndox dafay waaw bu ko defee nga naan waa ji moom waxoon lii day faj naan naa bay bëgg dee wéru ma fekk na la ciy fajkat dee na bu yàgg loolu mooy problème loolu rek mooy sunu problème mais bu dul loolu garab yi te gën dara gën ko dëgg mi ngi mel ni ñun la carotte daa am vitamine A nga dem di defee carotte bi ñu togg ceebu jën lañ la wax boobu mun ngay lekk fii ba suba vitamine A boo demee nekkatu ci parce que suba ngoon 9h lañ ko commencé daal 10h ba 1h donc amuñu benn ndeysaan mais bu ñu jëlee crudité lekk ko noonu wala nga def jus principe actif yi ciy am boo ko defee 1 an 2 ans da ngay xam ne da ngay gis résultat loolu lay demee quoi yal nañu yàlla may dégg topp kon professeur ñu ngi lay remercier di la jox rendez-vous ba semaine prochaine ci yeneen feebar ci yeneen gàncax ak ci yeneen fruits wala légumes incha allah rabbi jërëjëf